Spécial Médar sur Yeumbeul TV avec Baobab Alternative en collaboration avec la GIZ et la commune de Yeumbeul Sud, représentée par le maire chargé des affaires culturelles monsieur Massamba Diop Niang. Ci seen 6e numéro jotaay culturel ñu ci doon waxtaanee thème bu am solo mu nekk rôle de la culture dans le développement local mu nekk waxtaan wu am solo ci biir koor gi dajale artistes yi ak acteurs culturels yi te liy jóge ci waxtaan woowu dana tax ëllëg lépp lu commune de Yeumbeul Sud bëgg a taxawal ci wàllum culture dina xam fu muy teg tànkam. Le jotaay culturel mu nekk une série de panels d'échanges, de concertation et de partage d'expériences autour des questions liées à la culture. Au niveau local, dans les municipalités. Et cette fois-ci, on a choisi la commune de Yeumbeul Sud pour organiser le jotaay culturel sur le thème du rôle de la culture dans le développement local. Pour wax culture, wax développement. Donc, c'est ce que nous avons fait avec pas mal de panélistes, tels que Samira, Lamindo, etc. Donc, ce que nous fait, comme par exemple, li nga xamné par exemple acteurs yi wax nañ ko li nga xamné mom lañ soxla wala seeni attente par rapport ak li nga xamné au niveau de la mairie mais également mairie bi aussi tamit li nga xamné mom lay proposer envers les acteurs culturels tay ce qu'on a démarré avec la culture moy lan faire d'abord des infrastructures d'abord li ñu gën a xamné mom faire des infrastructures sociales de base manam on a commencé à faire une salle de spectacle et benen bi aussi tamit ñu ngi construire ben centre culturel bo xamné au niveau des Afia. Mais à part aussi tamit infrastructure yi ñu ngi prévoir des formations yoo xam ni périodiques yoo xam ne dinañ ko def pour les acteurs les accompagner. mu nekk vraiment mbégte ak contentement bu rëy lañ ci am ci accueil bi déjà ndax vraiment am na njëg bu baax que collectivité locale bu nekk au niveau de Yeumbeul Sud en l'occurrence le maire Bara Gaye bëgg na culture bëgg na jàppale culture et puis bëgg na liggéey ak ay culture sentiment bu nu lañ am ndax dara méttiwu ci bu ñu defee approche yu ba léegi à travers Mass Niang qui est le chargé des affaires de la culture moo xam ne moom mention spéciale lañ ko wax Mass ndax vraiment Mass c'est un gars boo xamante ne bii je pense que c'est une chance pour la commune et puis c'est une chance quand même aussi pour la jeunesse de Yeumbeul tout entière quoi. Donc di wax ne rek la culture aujourd'hui comme le disait le président Senghor est le début et la fin de tout développement bien du développement. Aujourd'hui war na mën a am taxawaay boobu et am na si ñoo xam ne aussi comme je l'ai dit tout à l'heure seen xam-xam màcc na ci loolu et que loolu moo waraloon tey ñu ñëw mën a partager les idées mën a échanger autour de cela pour au moins le contour de la culture au niveau local. Des questions qu'on doit aborder plus souvent, voir comment est-ce que la culture au niveau local peut être impulsée avec l'aide des politiques. C'est-à-dire qu'aujourd'hui que les politiques puissent travailler la main dans la main avec les artistes locaux. Déjà Baobab Alternative, ce sont plusieurs associations qui se sont mis ensemble dans un seul but de contribuer au développement de Yeumbeul. Ils auraient pu le faire pour une autre ville, ils ont commencé par leur ville, par leur localité. Et aujourd'hui, on a vu aussi une réelle volonté de la mairie, des éléments en place, de travailler pour que la culture puisse contribuer au développement local, également en mettant en place des lieux de diffusion permettant aux artistes de pouvoir jouer, également mettant en place des lieux qui permettra aux élèves de se former et je pense que ça c'est déjà un pas énorme. C'était vraiment intéressant waxtaan nañ ci man daal kontaan naa ci ñëw bi et yoon yoo xamante ni dinañ ci gën a mën a continuer ba ñun ñi nga xamante ni Yeumbeul la ñu juddoo suñu xam-xam bi ñu am ñu man ko bokk gune Yeumbeul. J'ai été très ravie d'avoir participé vraiment dans ce panel qui est de tête de haute facture. Malheureusement, nous n'avons pas eu assez de temps pour parler encore parce que nous avons beaucoup de points que nous n'avons pas pu développer par faute de temps. Félicitations encore à Baobab Alternative, à Ati, qui nous ont permis vraiment de pouvoir échanger avec toute cette assistance. Aussi de belles personnalités de la culture avec qui nous avons envie de continuer. Sachez que nous serons toujours là, disponibles à apporter notre petite pierre. Culture dafa am solo ci doomu aadama dafa am solo aussi ci gox te yàlla def na que ne ñun ci moom la ci culture la ñuy yëngu donc dafay laaj yenn saay ñu créer cadre boo xamante ne dinañ ci mën a dialoguer ak autorités publiques yi autorités territoriales yi ñu mën a waxtaan ak ñoom pour ñoom ñu mën a xam njëriñu culture mais aussi et surtout ñu mën a yaatal ba mën a développer ensemble benn politique culturelle boo xamante ne bu identique à la localité la day tax ñu mën a répertorier les artistes day tax ñu mën a identifier les artistes mais day tax aussi ñu mën a cartographier les structures culturelles yi fi nekk
et loolu dinañu yóbbu ci cadre boo xamante ne bu subaa lu mel ni mairie bi bu bëggee mettre en place benn festival dina mën a xam fan lay appuyé wu mais aussi day am benn ressources humaines d'acteurs culturels ak d'administrateurs yoo xamante ne mën nañ ko gunge tracer ko un programme culturel tracer ko un canevas de subvention tracer ko un programme boo xamante ne mën na ci fexe ba développer wala en tout cas culture bi mais aussi et surtout soutenir acteurs culturels yu nekk ci biir gox bi. ñu ngi prévoir également de faire un festival ñu ngi ci bind actuellement un festival boo xam ne nii uniquement pour Yeumbeul Sud peut-être mën na nekk une semaine ou 72 heures mais dañ ko bëgg a def en partenariat avec benn ville boo xam ne nii on est pour parler ñu ngi waxtaan bu lépp sos incha allah dañ ko génne mais aussi tamit ñu ngi envisager di génn benn journal local boo xam ni périodiquement pour permettre de parler un peu de la culture les activités yu ñuy def mais également de faire des comment promouvoir les acteurs en faisant des mini CV et de les encourager également que pour ñoom aussi tamit ñu mën a vivre de leur art mais également exporter leur art quoi. seen spécial Mbédar la woon ci Yeumbeul TV di seen émission 100% art et culture di dalal artiste bu nekk ak art bu mu mënti def acteur culturel bu nekk ak projet artistique bu mu mënti am beneen yoon ci beneen Mbédar.